alhamdulillahi alkarim zil minan ala istiqali bi furudin wa sunan sakartu li annu khasakhani li watanim bi nafa ma khani wa qadani ilay bi tahalli min ba'di ma hasaba bi takhalli الهلوم والفوز والحمل بالمهلوم ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mboolem mbokk yi ñuy teewlu di leen ziar baax di leen dalal jàmm yow sëñ Moustapha ak sëñ Abdou Fattah ci barab bii di daara ji ñu jàngale xam-xam yi diine yi ak làkku arab ci biir université Cheikh Ahmadul Khadim bëgg a seq yéen waxtaan ci wàllu yi aju ci liggéey bépp. li watanin bi nafa ma xani. kulliya bii di kulliyatu dirasat islami wal arabi maanaam UFR étude islamique et arabe buñ ko dee xool fi mu sosoo mbir mu sore la mu xóot lay doon ndax mën nañu jàpp ne day jëmmal rek benn ci mébét yi sëñ Tuuba ama radiyallaahu anhu bi mu daataan wuyu ji borom moo doon noonu samp jenn daara yoo xam ne dañ fay jàngale xam-xam yi lislaam yi waaye xam-xam yi nga xam ne dañ ko tënk ci langue arab loolu bokkoon na ci mébét yi nga xam sëñ Mbàkke Buso moo ko nettali woon ne sëriñ bi loolu bokkoon na ci ay mébétam mébét moomu nag mën nga wax ne ba fi sëriñ bi jógee ba sunu jant tey bii ñi ko fi wuutu ak ñi nga xam ne ñoom la yar ak njabootam ñoom ñëpp kenn ku nekk da nga doon yëngutu ci luy jëmmal mébét moomu suñu borom tabaaraka wa taala baaxee ay kilifa dañ see tudd Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nga xam ne moo njëkk a samp daara ji sampal ko sëñ bi fii ci Touba doon xër lool ci mu sotti ci teewaayam dañ mën a gàttan ndaw ñi jàngal leen fi def ci ñoom xam-xam bi ci war waaye suñ borom dogalewu ko ci jamonoom sëñ Saalih jéemaat na ci ginnaaw bi ci loolu ba mu tàmbali woon ab liggéey waaye loolu it ba tey demewul xam naa na mu ko doon séntu ak na mu ko bëgg woon xam naa ne ci jamono Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ñi ko fi jiitu ci ay magam yëngutu yu bare bare laytaay na sosu université bi rawatina barab bii nu nekk ba yàlla tawfiqal Cheikh Mouhamadul Mountakha moom bi mu toogee ci kanamu njaboot gi rek la daal di yëgal ñëpp ne benn yitte la am mooy sampal sëriñ bi daaram ji taxaw ci ne taxawaay boo xam ne suñ borom sagal na ko ci xam naa ci barke bi yéene yi ak yëngut yi nga xam ne ñoo jiitu ab liggéeyam moo tax bi mu ci sumboo dafa daal di yomb lool fi moom suñ borom nammal ko xol yépp maase def seen yitte muy jenn mooy taxawal sëriñ bi daaram jëm mébatoon loola nag bi mu taxawee yaakaar naa ne daara ji nu nekk muy kulliye bi mooy kulliye bi njëkk a samp ci université bi mooy ndey ji te yaakaar naa ne it nag wàccuwaay woowu la am ci liggéey bi ndax sëriñ bi moom ku ne xam ne ne jàngale diine surtout xam-xam yi nga xam ne dañ koo tënk ci làkku arab mu jaxasoo diine ji loolu daa nekkoon yitteem ji rey daanaka ci la doon yare moom xam nga ci la doon yare moo tax jépp daara ju koy jëmmal ci biir université mën nañ laa méngaleeg xolu université bi yaakaar bu doon jëm xol bi fii la ci université Ahmadou Khadim bu doon jëm dañ naan xolu jëm ji mooy UFR étude islamique arabe ndax lépp lu ñuy war a fàggu ci wàllu xam-xamu diine ci wàllu jikko ci wàllu valeur dañ ko mooñ ci programme bi ba ki fi jaar moom faaw rek dina yóbbaale la ëpp solo ci li nga xam ne moom la ñu bëgg ci jànkatu xam-xam rawatina ci jàmm naimun akulu ya maliki ya xaalixal anami. université bi ni ngeen ko xamee ñu ngi ko ubbi ci 6 février 2023 waaye bi mu ubbee daara jëpp ubbi moo xam majalis bi wala daara alxuraan wala université ñëpp la sëriñ bi ubbeendoo ci ñaanam gu barkeel googee mu seqoon ak mbooloo mi
waaye noonu bañ demee ba le 25 février ci lañ njëkk a tàmbalee def ay cours ñun kon mën nañ ne lii jëm université Cheikh Ahmadul Khadim moom cours yi ñu fi njëkk a jàngale ñu ngi ko jàngale le 25 février 2023 fii ci collier bi ndax ma fàttali ne jamono ji ñu ubbi moom UFR bi moo fi nekkoon luy jëmmal njàngaleem université booba santé mii nu àndal promotion bi booba dëgg la ñu ngi ci njàngaleem université waaye booba ab institut supérieur la woon ginnaaw bi lañ ko soppi def ko ab UFR mu tolloog daraja collier bi waaye kon ci gàttal dama naan daara jii ñu nekk muy kulliyat dirasat islami wal arabiyya mooy liñ njëkk a sampal université bi fii ci Touba te mi ngi tàmbali comme ni ma la ko wax ci date yi le 25 février 2023 bi jaayil xaasimi walik si fan layla hawal bahima kulliya bi wala UFR bi boo ko seetantelee ñaari département rek la ñaari xaaj la ñaari kër yu jàngukaay la am nañ benn qism wala département boo xam ne dafa gën a fes mooy xam-xam yi ñu jàngale ci lislaam mooy qism dirasat islami ak beneen qism wala beneen pàcc boo xam ne la mu gën a yitewoo mooy langue arabe ak niñ ko jàngalee ci réew mi ak ci bitim réew maanaam xam-xam yi aju ci langue arabe daal ñu gën cee yiteew gën cee xër loolu yi nag jàpp naa ne am na lu muy wane ci liggéeyu sëriñ bi ci boppam yaakaar naa buñ ne ulum islamiyya wala dirasat islamiyya kenn du ne lu tax ndax Mouridiya kuréel la boo xam ne kuréelu diine la kuréel nag bu sampoo ci diine jàpp naa ne yittewoo njàngaleem lislaam maanaam farata lay doon ci yow farata lay doon ci yow loolu nag kilifa yi xam nañ ko ba loolu leen jiital ci luñ mën a dem maanaam njàngaleem lislaam bi moo jiitu ci yitte jëpp kon loolu di benn pàcc beneen pàcc bi lu tax luga arabiyya lu tax langue arabe du bëgg a nekk ay naar waaye suñ borom ci dogalam moo dogal ne Serigne Touba ci boppam noonu la bëggee woon làkku arab ngir xëyntoo ko jëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tax na moom lépp lim bind ci ay njàngale ci ay ndénkaan ci jaar-jaaram ci tagg yonent bi alayhi salaam ak lépp lu mu bëgg nit mel ni daf ko tënk ci làkku arab kon day mel ne ñun ñu xam làkku arab rawatina ni ko sëriñ bi bindee ni mu ci mooñee am njàngaleem xam gi moom day mel ne farata lay doon ci murit bu nekk waaye bu murit bu ne mënut a xam loolu it ñu wut benn kuréel boo xam ne lu mu néew dinañ ci spécialisé wu ba li mat a lijjanti ci xalaati sëñ beeg am njàngaleem ak ñu koy fireek ñu koy jottalee àddina bi ñoom ñu am ca ak xóotal goo xam ne dana yombal yitte jooju loolu daal mooy dëgg univers kii bi kulliye bi faldunini bi gawaami al arab bi man ala jumlata waaw xam ngeen li arab yi wax naan kullu bidaaya saaba moom suñ borom mënu gàttandoog tawfeex yi sëñ bi rek waaye wax dëgg yàlla njëlbéen moom du yomb biñ ko ubbeeg léegi it yàggut ci ñetti at ñu ngi ci ñeenteelu at mi waaye kuy jàngat sax da nga naan li xew xar baax la diggante ñetti at yi suñ borom defal nañu tawfiq ba ci wàllu yoonal gi nga xam ne sëñ bi da ciy soññee fu mu toll ci wàllu yoonal am nañ li ñuy tuddee habilitation institutionnelle loolu daara yëpp a ko moom université bépp a ko moom léegi jëmmi daara ji moom mën nañ ne am na ay kayit yu ko may mu tàmbalee génn ay diplôme yoo xam ne bu ko génnee dees na ko nangu ci réew mi mu des nag ca saasa rek yeneen tawfiq feeñ ci mooy accréditation moom nag mooy ñaareelu jéego bi nga xam ne bu matee diplôme yi université bi génnee foo ko yóbbu ci àddina ñu nangu ko reconnaître ko loole nag ci farlu kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi ci njiital sëñ Ahmed Badawi ak professeur Lamine Gueye ci seenu farlu ak seenu jokkoo ca saasa rek bi ñu amee habilitation dañoo daal di sumb nag accréditation bi suñ borom dogalit ñaari UFR ñoo fi soobu ci wàllu accréditation mooy UFR étude islamique ak UFR santé fii ñuy wax ak yow noo ngi ci waajal accréditation di waajal ay documents di waajal ay preuves yi wane ne programme yi jàngale ci UFR bi yayoo na
ñu jox ko daraja joo xam ne foo ko yóbbu ci at diplôme boo fi génne foo ko yóbbu ci at mi ñëpp nangu ko loolu liggéey la boo xam ne sumb nañ ci ay délai yu xat waaye nag ndimbalu suñ borom barke sëñ bi lañ jàpp ne moom lam ñu jàppandal loon ca habilitation bi te muy xar baax ñetti at rek nga fonctionné am habilitation ñëw na fu mu am jàpp nañ ne it barke boobu dinañu gàttandu ci liggéey bi ñu sumb muy accréditation ya rabbi wal takfini aza jamiil alamin wal takfihim waaw xam nga nag jàng moom lënkale ko ak liggéey am na solo lool te loolu daanaka sax mën nañ ne bokk na ci finalité yenn formation yi formation bii nuy joxe fii ci kulliye bi nag dëgg loolu ku dox ci saw yoon ba mu fekk la ca da nga koy sant yàlla sëgg for ko te jàll waaye dañuy fàttali ko rek ne mission yi tax daara ju mel nii jóg mission maanaam sàmm ndonal sëriñ bi sàmm ndonal lislaam ci wàllu xam-xam tasaare ko ba njàngale mi daal du sànku bu ko loolu daa bokk ci mission yi nga xam ne dañ koo dénk UFR bi nga xam ne ki fi jóge nag dinañ ko waajal waajtaay woo xam ne dina dëgëraay boo xam ne jàpp nañ ne lépp lu fu nit di jaar ci ay concours bu fa dugalee loxoom ak lim fàggu ci fii suñ borom mën na ko caa defal tawfiq ju rëy am na ci ñoo xam ne bi ñu daataan génn fii sax fortaatu nañ ab liggéey ci man-man yi ñu fi am ñenn ñi def nañ ay concours yàlla dogal ñu jàll ca nga xam ne da ngay gis koo xam ne ci deuxième année wala ci première année lay doon def concours far jàll dañooñ ko may occasion mu boole formation am ak liggéeyam ak continuer am njàngam loolu am nañ ci ab lim waaye yi ñu fi jot a génne ren it ci saa si bi ñu génnee rek concours yi nekk seen kanam moo xam ci FASTEF la muy fa ñuy formé jàngalekat yi nekk ci école yi digg doom yi ak ci CRFP yi yooyu itam département bu nekk ci ñaari département yi ma la wax ab lim jàll nañ ca te loolu nag dañuy yaakaar ne loolu day feeñal rek liggéey bi nga xam ne mooy am ci daara ji kon du loolu dong ndax liggéey bi nga xam ne moo aju ci maanaam taxawu askan wi ci seen wàllu diine ci seen wàllu social yaakaar na ku fi génn te fonk la nga yor fu ñu wootee ci wàllu woowu da nga ca mën dara amul benn domaine daal boo xam ne jomb na kii jóge fii ki fi jógee mën naa def concours dëgg la jàngalekat waaye bu ko neexee mën naa dugg ci communication mën naa dugg ci concours ENA yeeg mën naa duggal loxoom it ci lu mel ne magistrature rek ak yeneen liggéey yoo xam ne jàpp nañ ne dañ koy togg te ñoragul moo tax du neex a wax waaye am na ay sumb yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu koy sumbal Touba di ko sumbal yoonu murid te loolu bu ko sumbalee Touba sumbal ko yoonu murid mooy sumbal na ko àddina bépp ak Sénégal gépp mooy na am na ay xeeti kuréel yoo xam ne daf leen a bëgg a sant ab liggéey ngir ñu mën a gën a taxawu askan wi ci seen wàllu diine ci mooy ñu tuddee ko majlis al ifta wa al fatawa nga xam ne lépp luy médiation sociale lépp luy taxaw nit ci seen ci mira taxaw leen ci wàllu miraas ci médiation ci lépp luy am daal ci ay jafe-jafe ci askan wi kuréel yu mel noonu maanaam sëñ bi bëgg naa jëmmal ab liggéey boo xam ne ñi fi génne ak ñeneen danañ mën a taxaw ci kuréel yooyu ngir taxawu askan wi ndax nag université nag fu mu sampu jeex itam war naa feeñ ci askan bi nga xamee ne ku génne santé ci misaal sa jeexit war naa feeñ ci wér-gu-yaramu askan bi ki génne ci UFR étude islamique arabe sa jeexit ci wàllu xalaat ci wàllu xam-xam ci wàllu diine ci wàllu taxawu askan wi ci liñ gën a bëgg tax askan wi maanaam koo gis mu ñëw Tuubaa rek xamal ne diine ko tax a jóg bari waa na ay nit ñoo xam ne dañoo gental sax seen i dëkk maam ngir ñëw ci wetu sëriñ bi dëkk ak moom waaye dëkk yi diine dong lañ fi xañtu ñu mel noonu nag lépp luy tax ñu gën a sàmm seen diine jooju ci wàll yëpp loolu day nekk farata loolu nag yaakaar nañ ne ñi génne ci UFR bi am nañ njortu lu rafet ci ne de fu ñu leen fi woowee ci wàllu woowu lépp luñ organise ci wàllu woowu woo leen ci seen loxo mën na caa fes loolu incha allah. hatta yakuna kulluna fil harakat muqtadiyan bi sunnatin wa sakana. université bi ubbeeku ci
képp ku bokkal pas-pas wala ngeen bokk jubluwaay bokk yéene foo mën a nekk ci àddina dalay tàllal loxo loolu may na ko mu ubbeeku ci biti ubbeeku bi mu ngi tàmbalee ci suñu mbokk jullit ni ma la ko waxee xam ñoo bokk pas-pas bokk yéene bokk ay taxawaay ci xam-xam ak diine tudd naa ci Maroc tudd ci Mauritanie tudd ci Égypte bu dee Maroc mën nañ ne bi ñu tàmbalee ba tey ji amagoon nañ ñaari promotion yoo xam ne dañ leen a jëlee fii ci biir daara ji yóbbu leen ci benn mu assasa bu tudd Daarul Hadis al Hasaniya nga xam ne ñu nekk Maroc sax bu ñu fa bëggee dugg dañuy am jafe-jafe lim bu néew la ñuy jël dafa sélectif waaye amagun nañ ci jëlalagun nañ ñaari promotion ci niveau licence am na ci sax ay benn yoo xam ne ci njaboot gi lañ bokk waaye ñu ngi fay def seen master loolu kon dañ koy seede ci suñu digganteeg Maroc ñu jàppale bu baax a baax ci wàllu woowu Libi it ñoom lañ njëkk a jëflanteele ci wàllu lu am jëmm ci wàllu woowu ba ñu tàmbalee rek ñoom tim dañ ñoo ubbil buntu suñu jàngalekat yi nga xam ne dañoo amoon master te am yéene yi xóotal seen gëstu ñu ubbi leen buntu inscription doctorale foofa depuis 2021 ba fii ñuy wax ak yow man naa ne lu war a mat ñetti promotion yoo xam ne bindu nañ fa di continuer seen étude doctorale ñu ngi fi ci biir ñi nga xam ne ñoo fiy jàngale fii ci biir université bi ak sax yenn doomu dëkk bi ñoo xam ne xëy na amaguñ tawfiq yi mën a duggal seen loxo ci liggéey bi waaye ci njaboot gi lañ ñoom te ñu may leen bu ñu amee buntu bu mel noonu dañ cay sóob nañ ci ñoom ñëpp daal kon ñetti réew yooyu waxuma la ñoom sax waaye ba ci réew tubaab bi tawfiq ji am ci liggéey bi ren ji rek am na benn université bu nekk Suisse IMEF University ci njëlbéenu at mi rek la recteur wax ne sëriñ bi daf ko wax ne dafa am université bu nekk Suisse boo xam ne jox na yoon wi ab lim bu takku ci ay bourse yoo xam ne master la ñuy def moom tim mu ne ma nag yéen ginnaaw yeefeer étude islamique seen orientation sociale la ak sciences humaines waxtaana la gone yi koo ci xam ne wóolu na niveau français ne buñ ko ci renforcer tuuti dina mën a continuer ay études master na signalé wu loolu ab lim ci ndongo yi fi génne may nañ leen ñu bindu seen master en relation internationale foofu ci université Suisse boobu ñi am na ci ñu bari ñoo xam ne commencé nañ njàng mi en tout cas bindu moom am na ba noppi loolu yi ba tey ci tawfeex yi la kon tëju gi amut maanaam ni ñu ubbee ko ci mbokki jullit ñi nan nañ ubbee ko ci képp koo xam ne sa yitte mooy xam-xam bu sell xam-xam bu am njëriñ loolu moom am na ci liggéey bi te loolu tawfeex ju rëy rëy la te yaakaar naa ne yi ñëw mooy ëpp incha allah. waliya saadata daarayni. am na ci loo xam ne de su ko mën a leerale lu dul ndimbalu suñu borom rek ak barkeb sëy bi wax dëgg yàlla yaakaar naa ne bokk na ci raar UFR yu nekk ci biir Sénégal yoo xam ne bi ñu tàmbalee léegi seen calendrier académique dañ koo respecté à la lettre moom néew na kuñ nurool ñun suñu tolluwaay ci doxin bi loolu nag sëñ Moussa dama koy delloo rek ci ndimbal suñu borom ak barkeb sëriñ bi waaye wax dëgg yàlla doxin wi moom ci ñaar yooyu ma wax buñ sukkandikoo yéeme na trop daal yéeme na daal tey daal université yëpp yu publique yi ak yu privé yi li ñu xantewoo mooy normaliser année académique tàmbale ko ci fa mu war a tàmbale mu yem fa mu war a yem ñun fii nuy wax ak yéen ñu ngi commencé woon février 2025 laa wax ci lañ tàmbale woon ñu ngi teg na ñetti at yi teg na wenn weer wala teg na weer ñu ngi ci waaye ci suñu calendrier académique ren ji fin juillet dañuy tëj kon lépp lu ñu rawoon rek ci diggante octobre ba février dañ ko doon dabaatal benn par benn at mu ne ñu xëcc yokk tuuti ba ren ji loolu suñ borom dimbaleen ba novembre lañ tëj ji nar a tëj juillet kon daanaka at mii ñuy wax ak yow rek fekk nañu suñu année académique normale na loolu nag amul benn explication lu dul ndimbal suñu borom barkeb sëñ bi jërëjëf
منه سريعا بك يا معيز فلتجمعا بيني هنا. waaw ñoom de wax dëgg xam naa dañ leen di ndokkeelaat ñi fi jot a génne dañ leen di ndokkeelaat ndax it ñaare daanaka booy seetantal dëgg-dëgg sax danga naan dañ leen doon jànge am na ñoo xam ne dañ naan ku lay jàng la ku lay jànge loolu day mel ne àq jooju day dal seen kaw noonu ñoom dañ leen doon jàngee daanaka. du ma ne ñi fi nekk dañoo xereñul ba maanaam dañ doon làmbutoo ka déedéet waxuma loolu waaye boo sumbee ab programme sumb ko ci sa xalaat daanaka da ngay xër lu baax lu ne nga dugal ko ci waaye boo dikkee ba jàmmaarloo tolluwaay dëgg léeg-léeg da ngay gis ne lu bare loo sumboon am na ci lu mën a jàll waaye léeg-léeg mu am gàllankoor ci yenn yi waaye ñu seq ko ñoo xam ne wax dëgg yàlla bi ñuy dugg dañ leen a tànn nag maanaam ñi fi njëkk a dugg dañ leen a tànn gu xaw a sévère sax nag ci dossier waaye ciblé qualité ñi ëpp ay note yu baax ci wàll yi ñu leen kii dañ leen a tànn waaye tànn googu dafa def effet de wax dëgg yàlla maanaam yombal na liggéey bi lool programme bu 10 à 10 lañ tàmbale woon dëgg yàlla matière yu bari lool contenu yi mooy lañ fay jàng bari lool waaye nag wax dëgg yàlla am na ci ñi fi génn seen takkute seen jom ànd ak ñi leen di jàngal ñoom tim may profité ci loolu it wax dëgg yàlla sant ñi nga xam ne ñoo féete ci IFR bi di fi jàngale ndax dañoo am taxawaayu njàmbaar yu fes yoo xam ne bañ ko tàmbalee dafa yàgg ñoom biñ leen daataan féetale ci IFR bi ñu jógee ministère yi ñu jógee wala ñu recruter leen booba sax seen loxo daa nekkoon ci liggéey bi waaye di rób loola di ko commencé 2018 ba 2023 ay at yu bari la waaye diggante boobu daanaka lépp lu fa mat a def ci taxawaay matale nañ ko sëkk seen mat ci seen jàmbaar seen takkute seen ànd bañ a réeroo di bennoo ñëpp jiital engagement ak jom ci liggéey bi loolu ba tey bokk na ci li yombal lim bi li muy néew doonte néewut nag wax dëgg yàlla limu ñi fi génne néewut waaye ku ko xool bëtu ne daa néewit téeméer ak fanweer ak juróom la ñoo fi génne loola tabarakalla suñu yéene moo doonoon ñi fi duggoon ñëpp àndandoo génn la waaye suñu borom noonu la ko dogalee waaye bu ci ndam amee daal jàppal ne étudiants yi dañ leen a tànn gañ leen war a tànn ñoom tamit ñu ànd ak noonu ci liñ leen teg ci ay coono nangu ko muñ nanga ànd ak noonu waaye nag ñi leen doon teete muy jàngalekat yi ak administration bi nga xam ne ñoo nekk ci seen wet wax dëgg yàlla gàcc nga laama ñoom ñëpp kenn ku nekk def ko ci jom def ci Pastef jiital engagement ak Pastef ci liggéey bi loolu moom dañ koy seede ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu jotale liggéey bi xam nga dañ koo normé dañ ko daa tegu ci ay normes jàngale université man ngaa am xam-xam ba ca war waaye bu fekkee ne diplôme bi koy firndeel yoruloo ko day jafe ñu may la nga jàngale fa buñ amee nag ñoo xam ne xëy na góorgóorlu nañ ci xam-xam lañ ci war a góorgóorlu ba àgg ci yenn niveau yi ci wàllu diplôme loola day nekk ndimbal mën nañ ne li laytaay liggéey bi dëgg mooy taxawaay Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ko ñaanal suñu borom tabaraka wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko te defal ko ndam ci liggéey yu sumb yëpp ay taxawaayam tax na liggéey bi yomb ndax moom ca 2019 2020 la sàkk woon ci gouvernement bi mu andil ko ay profil yoo xam ne répondre nañ critères universitaires ba noppi bokk ci njaboot gi wala ñu am engagement liggéey sëñ bi loolu gouvernement bi daal ko cay ànd ak moom defal ko na mu ko bëggee andil ko fi mbooloo mu bari moo xam ne ñoo taxawu liggéey bi ba samp ko ba mu jur li mu jur kon dama bëgg a wax ne lépp luy norme universitaire ci wàllu diplôme dañ koy respecté ci ñi fiy jàngale maanaam ki fiy jàngale lu mu néew dina am master yàlla nag dogal ne fii ñi fiy jàngale ñi fi ëpp ñi ci ëpp am nañ doctorat ñi ci amul doctorat it actuellement ni ay doctorant lañ maanaam bindu nañ fenn ci yenn université di continuer di def seen
recherche ngir am doctorat loolu moom mooy li yàlla dogal ci kii bi waaye ñoom ñëpp kon ñi fi ëpp am nañ kii te suñ borom it defal sëriñ bi tawfiq ak ndam ci liggéey bi ndax biñ ko tàmbalee ñun ñi ma la wax ay sénégalais lañ di doomi dëkk bi bokk ci njaboot bi dëgg la waaye yeneen gouvernement yi ñu wër ñu bokk ak ñun pas-pasu diine bi bokk ak ñun jubluwaayu dundal xam-xam ñoom tim dugal nañ ci seen loxo nag fu mel ne Mauritanie yebal nañ fi ñetti jàngalekat ci kulliye bi ñu ngi fii ànd ak ñun liggéey bi fu mel ne ñu mel ne Égypte ci jàppalante bi ñu jàppalante amagul nañ ñaari promotion yoo xam ne fii la ñuy jógee Dakar di ñëw fii duñu fekk si ay bis ku ne jàngal gone yi buñ noppee ñibbi wa Dakar am na ñu ko fi def ba jeexal seen mission dem ba ñeneen dikkee it ca saasa la kilifa yi lijjanti ba ñoom tam ñu continuer liggéey ba ñëwee tàmbale woon loolu nag buñ koy wax kon dañuy seede diggante kulliye bi ak ni muy jariñoo ci coopération ak jàppalante bi am diggante yoon wi ak réewi naar yi nga xam ne dañoo réewi l'islam yi nga xam ne dañoo bokk pas-pas l'islam bi noonu lañ koy seedee ci ñu mel ne Maroc yable wuñ fi waaye ci dëgg-dëgg seen loxo seen taxawaay at mu jot mu fekk suñu fii at mu jot ñu yónnee ñu fii ay professeurs yu xereñ ñu dikk formé ñi fiy jàngale defal leen formation ci wàllu pédagogie defal leen formation ci wàllu xam-xam yi jàngale loolu it bokk na ci li nga xam ne mooy expliquer en tout cas li yombal liggéey bi ndax dëgg kenn seetaan kilifa yi seetaan nañu dañ ciy profité ba tey di santaat bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk université bi ndax loolu bu yombee ci seen loxo la dañ ciy tudd professeur Lamine Gueye mi nga xam ne mooy jiitee liggéey bi tudd ci vice recteur yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci loolu mooy professeur Mor Faye ak professeur Ibrahima Thioub waaye tudd ci kilifa gu mag gi nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Badi nga xam ne lépp ci loxoom la nekk ñooñu daanaka mën nañ ne lépp lu fi sotti ci wàllu ubbeeku kulliye bi ci bitti bay mën a am njariñ yooyu ñu wax ci suñu digganteeg réew yi lislaam yi ci seen loxol la ko suñu borom jaarale kon ñoom tamit amal nañ leen cant gu rëy leen sargal baax ci li xaw saxaawatan min baadiha aw darara waldun bi danu baka fi laaj bu am solo la sëñ Moustapha ndax yaakaar naa ne doon na baax it balaa ñoo tontu laaj boobu ñu leeral ne li sakkan li nga xam ne moom la nit ñi di dabu ci kulliye bi ndax fi mu toll nii mën nañ ne àddina bépp nag dëgmal nañ ko wax dëgg yàlla àddina ba ci bitim réew am nañ fi ay étudiants yoo xam ne dëkkuñu Sénégal nag wax dëgg yàlla loolu nag li ko waral mooy ni ngi tabaxee programme yi ci ndigalu kilifa yi mooy dañ koo mooñu noo xam ne nit ki bu masaane jógee fii di dem ci réewi arab yi di fa fàggu ji xam-xam yu mel ne yi ñuy jàngale fii lam daan fàggu la ci ëpp solo bu toogee fii dina ko fi am fii te dina fi am nag yeneen yoo xam ne nag maanaam fii doo nga ko mën a amee léeg-léeg da ngay xaw a sax ñeegone yi da nga naan ñii chance bi ñu am ba mën a jàng seen bopp nun bañ cee toll mën amuñu ko woon bañ ciy toll amuñu ko woon boo mënee toog Sénégal bi jàng la ñuy jàng ci réewi arab yi ba noppi jàngale sa bopp jàng sa histoire jàng sa culture jàng sa bopp daal ci wàllu pas-pas ci wàllu xalaat ci wàllu culture loolu day pàcc bu am solo ci UFR bi également dañ ci bàyyi xel baax a baax maanaam lu ñu mën a ubbeeku ñoo ngi fexe ba gone ñu leen di cuubu yoon wi cuubub Sénégal cuubub l'islam bi nga xam ne moom ci la sëriñ bi daan jàngale ndax sëñ bi xam nga dafa tënk ay taalibeem ci ay gis-gis ne leen maa ngi leen dégg ngeen topp ngirum imam Malik ku ne xam ne moom ci tasawuf Junayd yi ci la tënk woon ku ne xam ne ci aqida ashari yi ci la tënk woon yooyu sëñ bi tënk woon nag dañoo fexe ba mooñ ko ci programme ba maanaam ku fi mën a jàngee da nga ko yóbbaale moom da nga ko yóbbaale loolu nag mooy li nga xam ne yàlla mën naa dogal boo demoon ci réewi naar yi man nga ko bañ a gis rawatina nag buñ ci boolee di jàngale mbindi mag ñi ak histoire u Sénégal wax mbindi mag ñi waxuma la mbind magi yoon mu waaye magi Sénégal lañ wax la am na lu ñu tuddee al adabu Sénégal arab yi daanaka maanaam mbindi mag ñi liñ bind ci arab dañ ko mooñ bu baax a baax ci programme bi dañ koy jàng baax boole mag ñi nga xam ni ci Sénégal ñu bind seeni mbind dañ koy jàng fii waaye rawatina li ñu bind ci yoon wi sëriñ bi bind ko wala ak njabootam wala ay taalibeem loolu dañ ko mooñ ci programme bi te loolu wax dëgg yàlla ku demoon ci biti doo ko am looloo tax nag
mu am solo ñu tudd loolu mu mel na nag ñu bari nañ laaj boobu ku fi bëgg a dugg fu mu jaar mbir mi dafa bokkoon ci jubluwaayu yeefeer bi ñu ne day gàttandu dalal bépp étudiant boo xam ne matale nga charte dugg gi te bu boobaa duñ ci xool nag sa xeet sa pas-pas fa nga dëkk wax dëgg yàlla loolu amu ci na doy sëkk rek nga nekk ab étudiant bu am bac boo xam ne ci daa jëm ci L arabe wala LA maanaam ñi génnee série franco arabe yi wala ñi génne série L arabe yi comme ci mën a doon boo dugalee say note ci biir plateforme bi moom la lay xañ machine bi la xëy na ak sa taxawaay ndax dañuy classé rek buñ classé ba noppi lañ war a jël fu mu yem dañ fay yem loolee fa des nag xooluñu ka fa des ndax ci kuréel sàngam la bokk wala ci xeet sàngam wala ci réew sàngam loolu amu ci loolu kon daal charte bi dëgg-dëgg da mooy amal bac bu méngoog liñ fiy jàngale rek te sàkku bu soobee suñ borom mën na laa defal tawfiq nga bokk ci ñu fa jël ku ci jëlul nag la tey ñu jël la moom wax dëgg bokkul ci maanaam xëy na loolu sa niveau la say note la waaye du bu luñ tër ne dañuy exclure wala dañuy boddi wala dañuy kii am loolu amu ci wa maraban min taadil rajimi wa malakan li subul moom dafa bokk ci tawfiq yi liggéey bi moom tim ku miin université publique Sénégal yi wax dëgg yàlla boo fa demee bari waane looy gis fii ci ay infrastructure ak i équipement doo ko gis ñoom sax dañ koy wax ña fa nekk léeg-léeg ñu digg ne yéen de seen lii moom maanaam ñun ñi nekk ci université publique yi sax nag wax dëgg amuñu infrastructure yu mel nii salle de cours yi doy na sëkk amphithéâtre bi mi ngi nii ci suñu loxo lañ ko teg daanaka suñu étudiant ñoo fi ëpp ab lim moo tax daanaka kilifa yi dañoo far féetale amphithéâtre bi ba keroog xëy na lim yi ci des ñeneen seen lim di toll foofu waaye fi ñuy wax ak yow daanaka amphithéâtre bi ñun ndaw ñoo koy jëfandikoo salle informatique yi suñu ñaari bâtiment bu ci nekk yaa ngi salle informatique lu fa war a nekk ci matériel ma nga fa salle de réunion yi yëpp dañ ko équipé wax dëgg yàlla ci wàllu infrastructure ak équipement moom ñeewuñu ci kenn lépp mat na ñoo ngi ci sant yàlla wa fi kulli man biha xat sakana walillazi laha li xayri rakina waaw ni nga ko waxee bi gone yi njëkk a génn ci daara ji sëñ Mountakha moo jël initiative boppam tuddee promotion yooyu ay kilifa noonu nag mu tànnal ñu koo xam ne wax dëgg yàlla du masla du mujaamala mun ñu woon a am turandoo wu tolloog moom wax dëgg yàlla mooy El Hadj Mbacke Bousso li yéeme sax ci tànn gi sëñ Mountakha tànn El Hadj Mbacke Bousso pour promotion bi fi njëkk génn mooy ne mën naa ne turu kulliye bi ak dirasat al islamiyya wal arabiyya ñu ngi ko ballaloo inspiré ko ci lettre boobu ma doon nettali sànq ndax El Hadj Mbacke Bousso dafa ne moo tudd ne fi ulum al arabiyya shar'iyyatiha wa alatiha maanaam sëriñ bi daa amul yéene samp daara yoo xam ne fu waay nekk ci Sénégal da nga fa mën a sippi say bagage jàng fa xam-xam ñaari xeeti xam-xam ulumul arabiyya ñaari xeet la yu aju ci sharia ak yu aju ci jumtuwaay mooy luga ñun daanaka mën nañ ne loolu yi sëñ Mbacke Bousso wax mën nañ ne mooy ci lañ balluloo turu ak li ñuy jàngale ci kulliye bi kon bu ñu tànnalee kilifa gu mel noonu nga xam ne waxuñu la ñaar yooyu rek waaye mën nañ nit encyclopédie la woon sëñ Mbacke géeju xam-xam la woon nekkutoon rek ci xam-xamul làkku arab ak làkku diine waaye boo demee ci astronomie ak yi dem da ngay gis ne moom domaine boo ko laal géej la fa kooku nag bu ñu ko tànnalee tànnal ñu ko ci xam-xamam tànnal ñu ko ci taxawaayam ak ci ay melokaanam wax dëgg yàlla dañ ci sant yàlla bu baax di ci yéem it tànnuk Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax ki ñu tànnal moom wax dëgg yàlla bu ñu sañoon suñuy njaboot yëpp teg ko bët di bàyyi xel ay doxinam ci wàllu xam-xam ay doxinam ci wàllu xalaat ndax moom dafa nekkoon borom xam-xam bu assumé maanaam xam-xamam daanaka li ñu gën a ràññee ci universitaire mooy am sa liberté de ton
teg ko ci mawdu'iyya maanaam objectivité teg ko ci xalaat yu leer moom sëñ Mbàkke dafa ràññeekoon ci loolu ay xalaatam ci wàllu xam-xam en tout cas nit borom xam-xam buy dund xam-xamam daal boo ko bëggee gis ku ko jëmal demal sëñ Mbàkke Buso wax dëgg yàlla noonu la loolu xam-xam la doon dund te lépp nag teewu ko nag làqutu ci ginnaaw sëriñ bi nekk ab taalibe loolu daf da ci am solo waaye bu dee xam-xam ak xam-xam rek moom ku assumé woon statut intellectuel bi ko suñu borom defaloon te loolu feeñ na ci ay mbindam feeñ ci ay taxawaayam yaakaar naa lii du jataayu leeral la waaye kon mënuñu woon a am daal turandoo mu tolloo El Hadj Mbacke Bousso wala wu nu gën a El Hadj Mbacke Bousso ci roy ko ci wàll yëpp. ya rabbi ahaba maskani fi adina laka walil mahisani. ñoom de am nañ sas waaw am nañ sas de wax dëgg yàlla kuñ tuddee El Hadj Mbacke Bousso ne mooy sa turandoo am nga sas. am nga sas ci wàllu xam-xam mooy ne xam-xam waroo ci am frontière jamono ji li muy lëj li xam-xam di bari El Hadj Mbacke Bousso daanaka mën nañ ne maanaam jiitu woon na jamonoom ci domaine yi bari kon ku suñ borom dogal nga juddu ci jamono ju mel nii ba noppi ñu tuddee la ko mel noonu am nga sasu ne man waratuma am frontière ci wàllu xam-xam dinaa jiital xam-xamu diine dinaa jiital xam-xamu bi ñu tënk ci làkku arab waaye duma am frontière ci wàllu bépp xam-xam bu am njëriñ loolu moom mooy risaale bi nga xam ne jàpp naa ne ku bokk ci promotion war nga di jàngataat nag El Hadj Mbacke Bousso ci siiraam ci doxinam ci jaar-jaaram waaye ci li mu def production bi mu def ci wàllu xam-xam nga xam ne la ciy diine buñ ko tegoon fële sax li ci astronomie ak loolu rek da ngay gis maanaam njëriñ li ba tey jii nuy wax ak yéen nit ñi ngi koy jariñoo te xamuñu ne ci seen waxtu ju léeg ni ñuy taxawale jubbante jumaa yi ba mu méngoo xibla bi ci war ñu bare xamuñu ne loolee ñu koy def lépp ñu koy ballaloo ci xam-xam El Hadj Mbacke Bousso te loolu dëgg taxawaay la boo xam ne mooy xam-xam bu am njëriñ xam ne rendre na ci daal service bu rëy à la communauté mouride du mën a sax communauté mouride boo demoon ba France bari waa na fa ñoo xam ne seen waxtu julli ñu ngi koy ballaloo ci horloge bii waaw loolu nag xam nga kon njëriñ la loo xam ne kuñ tuddee kooku daal am nga sas bu rëy bu ñu yegee sasoo rek ñoom bu ñu yegee sasoo rek di ca waslu àq rek seen jaan wàcc loolu donc lañ leen dénk na kon ñu bàyyi waar xel jaar-jaaram ak mbindam ak i taxawaayam loolu bu ñu ko defee rek jàpp nañ ne liñ bëgg ci ñoom nañ ko am insha allah taala wasalliman sarmada warham jami'al muslimina abana. sant ci tawfiq ji ndax wax dëgg yàlla nekkutoon lu yomb de waaw biñ ciy dugg yaakaar naa ne pas-pas rek ak engagement ak it ki nu jiite mooy sëñ Mouhamadul Mountakha moom tamit ku ko xool yaakaar naa ne da nga jàjjuwaat da nga laxasaayuwaat foog naa ne ñi fi teg ñu ay kilifa it loolu moo leen animé ba mbir mi ak njalbeen li muy metti feeñul ci liggéey bi ñëpp dañoo gëmm laxasaayu fas yéene relever défi yëpp défi yu rëy la woon waaye fi mu toll nii jàpp naa ne moom xel ñaar amatul ci université beeg tolluwaayam ndax lim joto dox ci ay jéego daa ànd ak firnde yoo xam ne dal na xelu communauté bi man léeg-léeg ma gis wax dëgg yàlla ay nit ñoo xam ne sax boo leen di xool da nga naan ñi bokkuñu Tuubaa waaye dañ naan ëllëgi Sénégal gi liy defar Sénégal gi foofu lay jógee man de loolu dégg naa ko sama noppi ba tàyyi ni dégtal ma ko te bokkul sax ci yoon bi ne jàpp nañ ne daal université bii ni ñu ko gisee lay jagal Sénégal ëllëg fii lay jógee kon nag loola wax dëgg yàlla nekkutoon lu yomb waaye ginnaaw dox nañ ci ba mbir mi jural na jeneen yaakaar kon yaakaar naa dañ ciy woote rek ci wàllu woowu di ci sant bu baax a baax waaye di ci dénkaane ñu gën a farlu ànd ko ki nga xam ne yéeneen ji nga xam ne moom la jëmmal te ay waajuram ak i magam jiitu woon ko ci loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yokku nu ndimbal yokku nu tawfiq ñoo ngi sant bu baax service communication ñoo ngi leen sant ci taxawaay yi ndax lii moom tamit mën nañ ne ci barkeeb liggéey bi laa ci tawfiq bi ndax dañoo waroon a génn noonu tamit di ko wuti ci biti di woo ay organe ñu koy defal ñu dem monter dégg nga waaye bu fekkee ne lépp daa far am ci biir daara ji alhamdulilah loolu kon tamit barke la tawfiq la ñaan suñ borom mu gën a jàppandal seen liggéey ak seen taxawaay yéen tamit gën leen a may ay jumtuwaay yu ngeen liggéeyee
te loolu lépp xam ne ne njariñul université bi ndax université bi daa war a ubbeeku te li koy ubbi yéen la moo tax dañuy sant ci lii yaakaar naa ne volet communication bu ubbeekoo yaakaar naa université du ko xam fi ñu ko war a xam fépp te xam ko fi ñu ko war a xam fépp njariñ dong la ci kii ndax fii moom njariñ dong fi nekk ma ngi leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu تولني ولا تكلني لأحد وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك ولي حسن الختام عندك ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة